bismillah guddik ñaar fukkal ga ak juróom benn ku ci julli fukki rakaa bu ci nekk nga jàng ca fatiha benn yoon ak alqaariatu malqaaria benn yoon ak xulalaaw ahad juróomi yoon. fukki rakaa mooy juróomi sëlmal fatiha benn yoon alqaariatu benn yoon ak xulalaaw ahad juróomi yoon. boo jëlee ba sëlmal nga jéggul yàlla loo man ni ki astaghfirullah mbaa geneen goo man ci baati njéggal yi nga def ko lim boo man ni ki téeméer yoon lum néew xëy na incha allah mu baax. julli ji dey ku ko def kon yàlla dana ko musal ci sawara incha allah. dana mel na it ku woor diirub jamono jépp maanaam ku woor diirub dundam gépp te incha allah yàlla dana ko ci bindal te yaa bu jotal ne limu biddiw yépp ak limu xobi garab yépp ak tuyaaba ji fees diggante asamaan ak suuf. te bu dekkee dees na ko boole jibrilu ak mikailu ak israfilu ak asrailu ñu dungu ko tàbbal ko àjjana incha allah.